ak ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ñu rek seenu ragal mu ngi ci ragal safara ngir ragal bàkkaar yi ñu def waaye ñi xam yàlla dëgg ñoom seenu ragal mu ngi ci la suñu borom bind ci àlluwa ja te xamuñu lu mu doon te du ko far mukk xamuñu seen texe la xamuñu seen texe di la loolu moo tax lu ñu jaamu yàlla seen xol du dal mukk ragal gi ñu ragal yàlla xam gi ñu xam yàllaa tax ndax sallallahu taala alayhi wa sallam nee na jaam dana nekk ci lu naqari yàlla ba lu tolloog fu ñuy rattee naaga maanaam gëleem rek moo dox digganteem ak dee maanaam fi nga tëyee ci batt bi xëcc ko ba faw mi naan cer ba bala ngaa yëkkatiwaat sa loxo di tëyewaat ca kaw diggante boobu rek dox digganteem ak dee mu jaar yoonu ajjana wala safaan ba mu nekk ci lu neex yàlla ba diggante bu gàtte noonu rek nga xam ne noo ak nokki rek la diggante ñaari noo dox digganteem ak dee mu bokk ci yoonu safara loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ba noppi misaal ko ci nit loolu lépp xam le ne jaam feek rooma ngi dem ak dikk waru la jàpp ne mucc na dafa war a rek nekk ci ragal ak di faggu lu ko tax a mucc ëllëg rek loolu xam bi ko saaba yi xamoon tax na ñu ragal boo xam ne buñ ko seetee dañu naan ragal gi weesu na ragalu doomu aadama Seydina Umar ibnul Xattaab mas na romb kuy jàng alxuraan mu dégg benn aaya bu mu jàng rek mu dal di wéeru ci benn miir dal di tawat ba jëlee fa boppam ba mu demee nit ñi di ko seet si ni ku tawat ba mu am weer mas naa jàng di julli benn aaya alxuraan rek dal di daanu ci suuf xëm Sidna Abu Bakar gis na picc muy dem mu ne ay picc mi maa ko lañee ak a neexoon ma mel ne yoo xam ne kenn du ma bindal bàkkaar Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na ak a neexoon may lu ñu fàtte loo xam ne ëllëg ci biir dekki ak laaj kaw bàmmeel ak jéggi siraat yooyu yëpp du ma ca jaari may lu ñu fàtte rek mel ne rab bu dee wala mala bu dee naka noonu la ko Sayyidina Abu Zar noonu la ko misaale ak Sayyidina Talha kenn ku ci nekk wane ne yow daal tiit nga tiitaange boo xam ne nga bañ a nekk dara moom nga ngéejoo sallallahu alayhi wa sallam nee na shayyabani Huud wa axawaatuha saaru Huud ak yeneen saar yoo xam ne wax nañ ci li mu uut tiit loo nañu ma ba ma bee jaaw ndax tiit rek nga xam ne suñu borom mas na def benn jigéen doomam ju tuuti yoo xam ne amagul bàkkaar gaañ mbokk yi di jooy jigéen ji ne leen kii day jarul jooy ndax wallax njàng àjjana la ma nga ca àjjana yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ana ku la ko wax man de waxuma la ko ndax man mii de man la suñu borom yónni ci jaam yi waaye xaw ma fu ma jëmee ëllëg mastaan benn jëmm boo xam ne dafa bokkoon ci jullit ñi jihaar di xare ba ñu rey ko bi mu deewee moom itam ñi ko jege di ko mettitlu ñu ne ma nga ca àjjana ndax shahid la daañu waxtaane luy shahid yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen déedéet am na mbubb mu sàccoon ci màng bi ma ngay tàkk safara ci kawam nga xam ne nit ki waxtu woo xamee ne maara di taali masamaana toll na ci sukuraat seytaane ci boppam am na kattan gog doomu aadama dana mar woo xam ne buñ ko wëggee woon géej yëpp itam du tax mu mandi foofee seytaane dana soppaliku ñaari jëm kii amee melaw ndeyam kii amee melaw baayam ñu amee ndox yu sedd amee ay weer ñëw di xelli naan ko sama doom neel deenaa ci diine yahut wala ju nasaraan ndax mooy ngën ci diine bu ko defee man nandal la kooku bu fekkee ne jaam bu yàlla yërëm la ñaari malaayika yërmande daañu wàcc bu ñu wàccee seytaane yi dal di daw nga xam ne foofu yërmande suñu borom rek moo fi xett li jaam ndax nit ki fi nga xamee ne dem na ba nekk ci diggante dee nga xam ne tàmbali nañoo rocci ruugi maara daytali masamaana la qadarallah wala samaha lii waral ak texee di ñaari sabab rek la ñaari sabab yi benn bi moo di nit ki ci pas-pas bi mu fas ci yàlla dafay loo xam ne wuute naag ni ko lislaam ahlu sunnati ni ñu ko tërale nga xam ne dafa bokk ci dafay faasiq wala muy nit koo xam ne borom bi daala loolu dana waral ñaawu mujj benn nit ki bi nga xamee ne ñi ngi xëcc ruwam ku nekk xam na ne doomu aadama léeg-léeg dana toll ci tar-tar yoo xam ne ngëmam dana wàññiku benn muy ci tawat wala muy ay natt wala ak ñàkk dana dem ba ngëmam bu dul nit ku gëm dëgg rek ngëmam dana wàññiku waxtu woo xam ne ñi ngi rocci ruu gi ba mu toll ci tiis woo xam ne bu demee ba am sikki sàkka wala mu gëmadi bu ñu roccee ruu gi dajante diggante boobu day dal di am kiiraay digganteem ak yàlla di ko yiir bu ko defee texee di dal di dugg loolu mooy li nga xam ne moom la ñu tuddee suuqul xaatimati la qadarallah wala sama mooy ñaaw mujj dégg nga wala kooku nag mooy bi gën a rëy ñaareel bi mooy bi nga xam ne moo xaw a gën a woyof mooy mu amoon lu mu bëggoon ci adduna lool bi nga xamee ne dem na loolu sax ci xelam ba bi ñuy rocc wu gi bëgg gi mu bëgg loolu dox digganteem ak bëgg yàlla dox digganteem ak na nga fa nga xam ne fa la xol aji texe dëgg war a toll bu ñuy rocci ruu loolee ñu roccaale ruuga loolee bu ko defee loolee dana nekk kiiraay ba tey digganteem ak yàlla boo xam ne moo gën a woyof bi njëkkoon waaye moom itam dana dox digganteem ak yàlla mu di ak ñaaw mu di texee di ni ma leen waxoon ne ay daraja la ndax
am na ñoo xam ne seeni texee di ci bàmmeel lay yem daañu leen dugal ci bàmmeel ba saa taxaw ñu mucc ñu ramm leen wala ñu seet seeni jëf ndax cosaanal ngëm ci xol rek luy xëcc doomu aadama la jëmee ci texe waaye ngëm dana gën a fort dana gën a néew doole dana gën a wàññi ay bëgg-bëgg it yoo xam ne jëfe mu leer ne kon ki nga xam ne mooy comme dañu ne yamutul maru ala ma asha alayhi nit ki la nga xam ne ci la dunde ci lay dee maanaam nit ki bu demee ba toll ci ñuy rocci roo nga xam ne foofa tëj nañu buntu tuub la xol ba nekk rek nga xam ne ba ñuy xëcc ruuga loola ca marqué loola lay yóbbaale moo koy déterminé moo xam fii la jëm wala fii naka noonu itam nit ki la mu dee rek noonu lay dekkee melaw mu deewee maanaam ci tawxiidam melaw wa lay dekkee loolu lépp tax na nit ñi di wattandiku yu bari kon gëm yàlla bu fekkee ne foor na ba nit ki bëgg yàlla lool ba nga xam ne féexal na xolam ci dara lu dul yàlla nga xam ne yàlla doo nga nekk ci xolam kooku mooy texe ga nga xam ne texe mënu koo weesu kooku mooy jàkkaarloog suñu borom azza wa jalla dëgg jàkkaarloo xam ne gën jàmmaag gi xéewal gën jàmmaag gi texe kooke moo ko am daan waxtaane ci melo yi bu soobee yàlla bu fekkee ne jamono bi laaj na ko kon ñu wax ne aarifoona billahi ñi nga xam ne dañoo xam yàlla seenu ragal moom mooy la suñu borom xas bind ca alwaja te dootu ko far mukk te xamuñu lu mu doon xamuñu seenu texe la xamuñu seenu texe di loolu la ñuy tiit waaye tiituñu bàkkaar bu ñu def ndax mën nañ koo tuub bu ñu ko tuubee mën nañ leen ko baal kon ci teggin yooyu nga xam ne dama ne woon am na baatin am saahir buñ delloo ci saahir bi bokk na ci ñaawu teggin wax ju ñaaw saaga lu xaram la tàmmal ko sa lamiñ ba di ko wax day yàq lislaam te day sori nit ki yërmande yàlla te day wowal xol te ak ñàkki teggin la goo xam ne malaayka yi nga xam ne ñooy bind jëf yi daañu la jëppi dañuy dañ ci yow malaayka yi yeneen malaayka yi tedd yi nga xam ne nekkuñu di bind waaye dañuy seede jaam ñi itam dañuy dañ ci yow te dañ koy bind ci say téere te day dem ca diwaan ba nga xam ne naka noonu buxtaan wax joo xam ne ji wax ju ñaaw la itam noonu la demee kon nit li sallallahu alayhi wa sallam li Cheikh Ahmadou Bamba net li ko wa awidi lisaana qawlal xayri tafut bihi wa tukfa kulla dayri li qawli sayyidil wara man kaana salla alayhi rabbuhu idmana na nga tàmmal sa lamiñ wi wax yiw wax ju rafet wax ju baax kon da nga texe te daañu la fegal wépp ay ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne gëm nga yàlla ak yonente ba bis bu mujj ba na nga tàmmal sa lamiñ wax ju rafet na nga wax ju rafet rek wala nga noppi naka noonu wax lu amul naka noonu ree ju bari naka noonu coow lu bari yoo xam ne da ngaa sàmmanteeg teggiin di coow di wadd di dal di def na la neex daal nga xam ne seetuloo dara wutloo benn teggiin yooyu yëpp day rey xol naka noonu la waree ci nit ki bëgg a am teggiin mu warmaal mboolem nit ñi ndax dañu ne nit bu ca xeeb kenn jëf bu ca xeeb len bu dee jëf ji rafet bu ca xeeb dara lu mu mën a doon rek lu mu mën a tollu baax na te dana am njëriñ jëf ju ñaaw itam bu ca xeeb dara lu mu tuut mën na sabab ak texee di kon bu ko xeeb ba def ko dama war nay toroxlu fu mu toll ndax nit bu xamee boppam dana toroxlu te du fonk boppam genn fonk gi moo xam jëf ju bari jëf ju rafet ju bari ju mu jëf la wala xam-xam bu bari bu mu am wala askan wu mu askanoo war nay wattandiku puukare war nay wattandiku dam war nay wattandiku gis boppam war nay wattandiku rëy itam ndax rëy bokk na ci li nga xam ne moo alagoon iblis te itam gaa ñu bari la leen fare ci diwaanu way texe yi bu leen ci diwaanu way texe di ñi rëy moo ko waral jibril ci boppam alayhi salaatu wasalaam suñu borom mas na koo yónni ci li ñu nettali ne ko nga dem àdduna seetal ma fa jëmm joo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko Seydina Jibril wër na pàkk suuf yi ba mu daj gisu fi jenn jëmm ju mu yaakaar ne moo gën lii mu dem ba gisu lu dul benn xaj bu dee xelam dem ci ne man de li ma fi gis lépp xanaa lii moo fi xaw a yées ndax sharia daal xaw na si xaj ci ay meloom te xaj bii dee na ba noppi jëmm ji nga xam ne jëmmam rek la woon amatul roo xanaa war naa ko mën a yóbbu gannaaw dañ maa laaj dara naka mu dem ba mu yàgg xelam yedd ko ci ne ko kon it fas nga ne yaa ko gën ndax xam nga noo mel fa suñu borom xam nga luy sëg mucc mu dal di tiit lox wacc fa xaj ba mu delloo ba fa suñu borom ne ko man de gisuma dara mu ne ko waaye dellu waaye nga seet bu baax dama laa laaj jëmm joo xam ne yaa ko gën nga indil ma ko mu dellu si seet gisul dara lu mu mën a jàpp ne moo yées xaj bi mu jëlati xaj bi ba nga xam ne dem na ci asamaan su njëkk si xelam dellu mu waddal ko dellu na suñu borom gisuma dara mu ne ko yow daal dama ne la nga indil ma jëmm joo xam ne xam nga ne yaakaar nga ne yaa ko gën mu dellu si waat di yoon décidé fab xaj ba nga xam ne àgg na si juróom-ñaari asamaan cëram yépp lox mu tiitaange joo xam ne woon daal di wacc xaj ba mu wadd mu dem na suñu borom gisuma dara ay léewén mu ne ko si nga xaj boobu nga faboon de boo ko indi woon ndax fas na yaa ko gën danaa far saw tur ci diwaani malaayika yi ñu gisoon benn wàll yi boo xam ne bokk na ci gaañu xam yàlla lool muy dox ci benn bis ba jaar ci yoon woo xam ne yoon wu sew la yoon wi ci ñaari wet ñëpp dafa taa yoo xam ne dafa tooyal suuf si muy ban rek ban bu ñuul kukk bu salte mu seen xaj bi ñëw xaj baa ngi jaar ci ñal si moom it mu jaar ci
mu gis ne genn wet gi féete ndeyjooram ci yoon wi ay doj a ngi fi mu ne naa yéeg ci doj yi bàyyi xaj bi mu jàll naka mu yéeg ci doj yi ba xaj bi jege ko mu wàcc doj ya dem jaari ca geneen wetu càmmoñu yoon wi nga xam ne ba nit rek ci am tànk yi dal di suux ci kii bi mbubb mi tax fekk na ay taalibeem ñi ngi toppoon ci moom bi xaj bi jàllee mu delluwaat ci yoon wi di dem ñu ne ko yow de li nga def tey jaaxal nañu jël nañ sax xaj bi nga xam ne da nga koo yaatal dem taqal sa bopp ban ak sa yére waaye ni nga njëkkoon a yéege ci kaw doj yi ba mu yàgg nga wëlbatiku dikk ci bënit bi moonu jaaxal mu ne ba ma séenee xaj bi sama xel dafa dal di xalaat ne xaj bi bu agsee ci man rek dana jàdd te xaj bi amul benn bàkkaar te man xam naa def naa bàkkaar yu dul jox kon xaj bee ma gën man maa war a jàdd xaj bi jaar moo taxoon ma yéeg ci doj yi waaye ma xalaat ne bu ma yéegee ci doj wi kon danaa ko féete kaw mu jaar ci sama suuf te ki la gën warul koo féete kaw mu féete la suuf ma dal di jàdd ci bënit bi loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ne in tahju annaka zu fadlin ala ahadin qabla najati gadan min ayi insani fa'lam bi annaka zu jahlin wa zu safahin wa ja'aka al-'udbu wa istidraju shaytani boo jortoo ne yaa gën kenn ak ku mu mën a doon ak lu mu mën a doon ak nam mën a mele te ëllëg ñëwul ba nga mucc moom mu mucc di na nga xam ne yow day ku réer nga te ku dof nga te na nga wóor ne luñu ay di xol ji ñu tudde ujbu mooy naw sa bopp dugg na la te seytaan it nax na la wastidaal seytaan maa ngi musul ci sama borom ci ñaar yooyu mooy réer googu ak mucc kii ak naw sa bopp googu ak seytaane naka noonu wéy rek ci waxtaanu adduna wax ju bari joo xam ne da ngay fàtte yàlla doo dellu mukk tuub ba fàttali ko mukk ëllëg day wowal xol naka noonu nekk ci po rek nee na sa jamono jëpp nga nooral ko nga xam ne seytaane dugal na ñoo xam ci sa biir dënn bi lump sa xol dootoo fàttali ko yàlla yaa ngi barastiku rek jëm ci ngës moo xam ne ngës musiba naaru laay la nga fàtte dee fàtte wextanu sukuraat fàtte yàggaayu traayu bàmmeel fàtte weer yi lay lekk sax yooyu nga xam ne dañuy lekk nit ku dee nga fàtte wéetaay bi fàtte lëndamaayu bàmmeel fàtte taxawaayu yomal qiyaam fàtte balance nii nga xam ne ci la ñuy peese jëfi jaam ñi fàtte bisu pang ba fàtte bu ñuy dekkal jaam ñi ñu mel ne njéeréer génne ci kaw suuf nga fàtte fi téere yi wàcce te xamuloo sa téere sa wetu ndeyjoor lay wadd xamuloo sa càmmoñ xamuloo sa gannaaw nga fàtte jéggi siraat te sa ngëm rek ak sa jëf moo la fay jàlle nga fàtte dugg safara fàtte jooy yooyu waa safara di jooy naan rabbana axrijna minha fa in udna fa inna zalimuna xam ne métit bi ak njàqar li dana leen jàpp bañ naan suñu borom ay sarax nu génn nu ba nu yóbbaatee adduna bu nu delloo mooy nga xam ne nun noo tooñ nga fàtte sa mbir mi nga xam ne lënt na la sa mbirum ëllëg xamuloo foo jëm bis ba nga xamee ne dara du fa jëriñ doomu aadama lu dul xol bu mucc ci jikko yu bon yooyu mucc ci gàkki ayib mucc ci fàtte yàlla mucc ci sàggan nga xam ne nekk na ci xadis mujahid wax mujahid moo ko nekk fi sallallahu alayhi wa sallam nee na xol mu ngi demee ni ki loxo nga xam ne loxo bi boo ko tàllalee nii bépp bàkkaar boo xam ne def nga ko ñu bank benn baaraam ba lépp banku noonu la xol bépp bàkkaar boo def mu def ca tâche ci xol bi ba muy daj mel na ni nga xam ne noonu la ngëbee loxo bi xol bi day dal di fermer mu dal di buntam bi nekk digganteem ak yàlla dal di ubbu buntu bi yërmande ubbu ci moom loolu lañ tuddee tabu ci arab tabu mooy lu ñu kaste ba noppi ca teg ko fële alxasan nee na radiallahu anhu diggante yàlla ak jaam bi am na limite bu fi yàlla def ci ay moy waxtu bu ca àggee buy moy ba àgg ca rek suñu borom daal di def tàmpe boobu mooy cachette boobu daal di koy marqué ci xolam dootu ko jàppandi leen mukk mu jëf-jëf ji yiw dootu ko jàppandi leen mukk dootu ko yombalal mukk mu def lu koy xeetali ëllëg wala lu koy musal xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun azim jàng ngeen ko ci alquran te bàkkaar am na gaaf boo xam ne gaaf bi sax léeg-léeg mu ñëw ci àdduna balaa nit koy dee yii bàmmeel rek la koy mën a fekk nga xam ne jëf yi ak jikko yi yii day sotti ku jaan yii jiit yii safara yii gaynde fii ci àdduna bi bu ñu ko seetee dana am bàkkaar yoo xam ne nit ki bu ko jëfee li ci kanamam lépp la muy jëm lépp bàkkaar bi daf koy dal di suub ba mu meloo melaw bàkkaar ba ndax lépp lu ko yàlla na tooti muy lu baax muy lu bon bàkkaar ba dana ko suub nu wax leen nan la koy suube ba xañ ko
wërsëg bu rafet dootuñu yàlla dootu ko wërsëgale wërsëg boo xam ne dana ko jëmale ci jëf lu baax daf koy jëf wërsëgale rek wërsëg boo xam ne daf koy gën a xiir ci àdduna ak di ko jëmale ci loo xam ne lii fàtte yàlla la wala lu bon bu ko defee lu mu gën a gudd ci lu mu gën a gudd ak dundam ci àdduna lu mu fi gën a yàgg ak lu mu fi gën a bari wërsëg ak lu mu gën a def rek ak texee dem di gën a yokku rek waxtu wépp boo xamee ne luy nuru xéewal dikkal na ko muy alal wala bànneex wala lu mu doon ab jay lay nekk day mel ne dumat boo xam ne yow miy napp jën wi la nga cay def ngir jën wi gis ko wan na ko pour nga xëcc ko noonu rek lay doon ci moom nga xam ne daf koy gën a taxañ rek jëmale ko ci yoon wu bon wi rek nga xam ne dara la ko suñu borom def dootu ko wërsëgale mu sant ko ca ba muy àgg ci melo woo xam ne day mel ne melaw kéefër wala muy melaw kéefër ki nga xam ne nag ba tey day jëf-jëf yu baax tey wattandiku loolu ñuy tere moom itam naka noonu day mujj day dem ba jëfam suub li ci kanamam lépp muy wërsëg bu mu am muy jëf ji mu def daf koy suub cuubu jaamu yàlla xam ne gépp xéwal bu ko ñëwal day gën a yokk ak jubam day nekk jaamu yàlla boo xam ne faw mu sant yàlla bu ma koo jox cant googee dal di koy indil tuyaaba joo xam ne moo ëpp sax lam jaamu ëpp lam ko jëf bu ko defee lépp lu mu jëf day kaafaara bàkkaar yi mu weesu woon day dindi gaaf gi te day dolli ay darajaam ca àllaaxira nettali nañu ne sayyiduna adama alayhi salaam ba mu nekkee àjjana moo xawaa te suñu borom tere leen garab ga ba ñu lekkee ca garab ga ci saasi yére yi ñu soloon dafa dal di naaw wacc leen seeni awra dal di feeñ bu ko defee sayyiduna adama ndëppal wurus li nga xam ne moom ñoo nekkoon ci boppam ak jadeem bi newoon ci jëbi ñoom ñu dal di rus ne duñu dem wacc ko sayyiduna jibril dal di wàcc dal di ne pokket ndëpp la dal di xëcc jadeem ba ci kanamam dal di dindi lépp sayyiduna adama des na ci nu mu dal di digg luy woote ci kaw aras ne ñaar ñooñu ma mooy nañ leen génne ci sama diggante yërmande ji nga xam ne mooy dëkkaaleeg man kenn ku mooy du dëkkaaleeg man ñu dal di leen di wàcce nga xam ne foofa aadama jeef awa dal di jooy ne ko gis nga day bàkkaar mooy ngi nii jële nañu ci dëkkaaleeg soppe bu mag bi nga xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala nee ñu Suleymaan ibnu Daawuda alayhi assalaam ba nga xamee ne suñu borom mbugaloon na ko ci àdduna ci njuumte li mu defoon te njuumte li du woon dara lu dul benn statut boo xam ne dafa nekkoon ci këram am fa jëmm yoo xam ne jaamu nañ ko ñeent fukki fan nga xam ne loola moom defu ko moom ci boppam loola lañ ko mbugale woon ñi ne déedéet du woon loolu soxnaam xam nga ni Suleymaan daf daan àtte amoon na nag bàyyi soxnaam yoo xam ne dañ ko waroon a àtte ak beneen jëm bu mu joteeloon soxna si nag sant Sayyidina Suleymaan ne ko na nga def sama baay mu yey ni nga xam ne noonu la demee ak soxna si ba muy am fitu di ko sant loo xam ne lii lu naqar yàlla te mooy jeng ci àtte bi ñu ne loolu te sax defu ko waaye fit bi mu am ba di ko wax nee ñu loolu lañ ko jàppal ba doon ko mbugal moomu ba tax nguur gi mu amoon ñu rekki ko dindi ko ci moom ñeent fukki fan mu teg njëm di yelwaan lu mu lekk bu ne ay sax li ma lu ma lekk man maay Suleymaan ibnu Daawuda ñu xaañ ko dàq ko dóor ko daañu nekk li sax ne dem na ci benn néeg boo xam ne néeg soxnaam la woon taxaw fa di yelwaan ñu dàq ko soxna si tafli ko ci kanam am na benn riwaay boo xam ne sax dafa ne benn màgget bu jigéen dafa génne potuwaas bu fees dell ak taw xëpp ko ci bopp ak ci xar kanam mu nekk ci tiis woowu ak tumuranke boobu ba suñu boroom génnewaat jaaro bi nga xam ne ci la secret bi ko faloon nekk ci biiru jën wa ba mu ko defee njanaaw yi ak njaal yi ak jinne yi ak seytaane yi bàyyi na yépp dellu si wër ko ñi ko tooñoon di ko jéggalu mu ne leen déedéet loolu dogalu yàlla la ba ngeen ma tooñee merew ma leen bi ngeen ma jéggaloo itam ñoo ba ngeen ma tooñee laa yemale képp lépp a yem ci sama xol nga xam ne loolu lépp ci wane ne bàkkaar dafa am gaaf boo xam ne ci adduna ji rek lay dal di tàmbalee tey suñu borom képp ku ko gën a jege yow la sa bàkkaar gën a woyof da nga dem ci jege yàlla ba ñu di la jàppale lu tuuti loo xam ne bu keneen defoon sax ak jaamu yàlla lay doon ci moom moo tax ñu ne xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabiina daañu nekk li ne Suleymaan moomu alayhi salaam di ko ngelaw li daan yóbbu ci tapis boobu dem na benn bis mu sol mbubb mu bees mu rafet mu xool mbubb mi mu mel ne daal daf koo xaw a yéem rafetaay bi rek ngelaw li daal ko ne teg ci kaw suuf
mu ne gëdd ngelaw ne ko waaw yow lu tax nga teg na bañati maa yóbbu te digalu ma la ko mu ne ko nun kat booy topp yàlla rek lan lay topp waaye bu leneen nekkee ci taxaw lu dul yàlla mu daal lay bàyyi. naka noonu nga xam ne njuumte lu mel noonu lu suñu borom jàppal ab xaritam sax ci kaw suuf dana ko jàppe ba fitnaal ko moo taxoon Sayyidina Yaquba alayhi salaam suñu borom teqale ko doomam boobu nga xam ne mooy yonent yàlla Yusufa ak bëggeel bi ñu ko bëggoon te dara taxul lu dul di ko doomi bàyyi mu dee wax na nga ko booleeg nun waxtu wu ñuy dem ca àll ba dañ def nuy wéetal te dina bëgg a ànd ak moom te daana ko gàdda mu ne leen damaa bañ bu ngeen demee ci àll bi ngeen tàggane ko ba till lekk ko loolu xelam dem ci till te wakki lu ci yàlla rek tax suñu borom daal di def Yusufa ñu daaneel ko ca kàmb ga dem wacc ko dikk leen till lekk ne ko ba am njëgg jaar fa génne ko dem jaayi ko Misra mu di jaam naka noonu ba nga xamee ne Yusufa ak Binyamin mi nga xam ne moo doon akam ji bokkal ndey ñu tubaab yi wax Benjamin moo gën a tuuti ca famille ba xista bi dafa gudd moom itam ba doon bàyyi demee ba dikk ne ko téye nañ ko Misra te mu dellu ci suñu borom mi leen suñu borom ci baaxam mën na maa indil ñoom ñaar ñëpp wóolu boobu mu wóolu yàlla ak noonu mu tontoo tax na suñu borom dellu si ko ñoom ñaar ñëpp xam ne kon suñu borom biram doy na waar kon teg gi dana ma waral ñuy dem suñu seet maanaam ni ma waxoon sànq ne boo ubbee sa bët di xool ndax bët muy bépp cër bu ne ci doomu aadama digganteem ak xol dafa am bunt boo xam ne loo jëfandikoo ci cër bi rek ca xol ba la jëm te daf see def jeexit di xool lépp loo xam ne lii lu araam la day jeexital ci xol kon nit ki war na bu ñu seetee sax ne toujours boo gisee wàllu yàlla yi fonk yi nga xam ne dañoo àgg dëgg léeg-léeg da nga dem sax ba werante ndax daañu gis wala duñ gis ndax wattandiku rek seenu gis ndax bokk na ci ndénkaan yi yàlla dénk te dina ko laaj ëllëg naka noonu wattu lamiñ nag moo gën a foor lépp moo gën a bon ndax cër yépp bu ñu xëyee daañu ko tawat ne ko yow daal boo jubee rek ñu jub ndax ci la jëw nekk ci la wax lu la warul nekk ci la rambaaj nekk ci la wax ju bari joo xam ne ji ngërëmal yàlla nekk ci te daf lay fàttaloo sa borom nekk dégg nga te ci lay itam lépp loo xam ne lii wax la te jëmul ci tudd yàlla mu di ayib ci la nekk kon wattandiku foog cër yépp lépp loo xam ne day soxlaal xol ba di ko fàttaloo tudd yàlla lu doomu aadama war a wattandiku la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ak xool nee na fett iblis la boo xam ne daf ko posene pour xol yal na ko yàlla rëbb mu ne képp koo xam ne te garde nga sa bët ngir ragal yàlla azza wa jalla yàlla dana réyal sa ngëm wóoral ko jox la ngëm goo xam ne da nga fekk ci sa xol da nga yëg bànneexu ngëm googu la kon war na ñu ñoŋal lamiñ bañ a fen bañ a jëw bañ a rambaaj wattu wax ju ñaaw ji ma waxoon sànq wattu wax joo xam ne day doyadil nit wattu xuloo wattu werante te saxoo noppi ak sa xalal tàmmal sa lamiñ tudd yàlla ak jàng alxuraan wattandiku lépp loo xam ne wax ko dagal araam na déglu ko ci noppitam araam na ndax nee ñu almuxtaabu wal mustamiu sharikaani fil ismi kii jëw ak ki ci ànd ak moom di ko déglu ñoo bokk bàkkaar bi kon tuub fu nit toll rek war na te tuub ak jéem a jub dafa laaj li ñuy wax lutte maanaam bëre xeex bu mag la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jullit bu dëgër maanaam bu jàmbaare moo gën jullit bu doyadi te njàmbaar boobu wax ci dem ci guerre bi fexe ba ku mu dajeel moo la man ba rey la dellu si ci mucc du jàmbaar ci jàmbaar mooy ki wattu cëram yooyu ba bañ cee def lu ñu tere ki la gën a néew lu mu tooñ ci ay cëram mooy ki la gën a doon jàmbaar te mooy ki la gën kon te bàkkaar kat dana tàmbalee di bàkkaar bu ndaw ñu tudde ko bàkkaar bu ndaw waaye saxoo gi nga ko saxoo ak di ko def waxtu wu nekk tax mu mujj nekk bàkkaar bu mag te bàkkaar bu mag bu nekk mën naa sabab ak texee di yàlla nu ci yàlla musal yàlla nu yàlla musal ci mujj bu ñaaw kon tuub léegi ak rëccu ak soxla woo bépp bàkkaar boo def nga soxla woo kaafaara ko maanaam far ko léegi fi saa si nga fare ko rafet boo xam ne safaanu loolu la ndax mu mel ne boo sàccee wala nga xam loo moomul nga fab alal ji la lew taraxe ko loola itam nga génne ko sa loxo dana tax bàkkaar ba dañ te doo ko yóbbaale ci sa bàmmeel dégg nga bu ko defee ndax nit léeg-léeg bànneex dana ko not wala seen sikk ba bëreeg sikk soosu dana ko jafe waaye lépp ci tàmbali ndànk-ndànk rek la koy mën a àggalee ba mu deñ ci la ñu jëm nii
ndax waxtu woo xam ne wii bëri ngaa sa bakkan ba mu mën la nga jëf li ñu la tere woon kon am na ñaari warugar yoo xam ne benn bi defuloo ko tëna la kon itam nag war nga fexe ba loo bon bon ñaareel bi moom nga mën ko te ñaareel bi mooy nga fexe ba far ñaawti foowu ak jëf ju rafet ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na nga tofal ñaawteef na nga ko tofal rafet ndax mu far ko bu ko defee yow kon da nga nekk ci bokk ci gaa yi nga xam ne mu tudde wa axarun tarafu bi zunubihim xalatu amalan salihan wa axara sayyi'an gaa ñi nga xam ne xam nañu nangu nañu seen bàkkaar nangu nañu ne tooñ nañu ñu jaxase jëf ju baax ak ju bon ñooñu mën naa am yàlla baal leen ndax góorgóorlu bi ñu ko góorgóorlu ba li ñu fi ñu jàddee ñu góorgóorlu def lu baax lu bari jaxase gi ñu ko jaxase jëf ju baax ji mën na ëpp doole te itam gannaaw jëf ju bon day ñuulal xol jëf ju baax di ko xëcc di ko raxas mën na am li ñu tuddee tapp ñu waxoon ko sànq wala dem ba nga xam ne ñaaw teef yi maanaam ñuul yi not na ci xol bi ba ëpp bañ laa dal yàlla mën na nga def nga mucc soobee yàlla dabaatal boobu ngay def dabaatal nag jëf ju ñaaw ji benn nga jëfe ko sa xol bi ni nga ko ci jëfe mooy toroxlu ak di ñaan yàlla njëggal toroxlu goo xam ne ñëpp danañ gis ne ku wàcce sa bopp nga ci biir jaam ñi ngay sàkku yiw woo xam ne da nga koy yéene jëmm yépp muy jullit ñëpp te it dogu ci di jëf-jëf yu baax bañ a tey jëf-jëf yu bon kon noonu koy sàkkoo ci sa xol ni nga koy sàkkoo itam ci sa lamiñ mooy nangu ko di ko wax sa digganteeg yàlla nangu bàkkaar boobu nangoo teewlu rëy gi mu rëy di ñaan suñu borom naan rabbi zalamtu nafsi wa amiltu an faghfir li suñu borom tooñ naa sama bopp te jëf naa jëf yi ñaaw yàlla nga ma jéggal di bari la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin léegi doon ci yàlla Yunus doon wax bu ko jën wannee wala di gannaaw jëf yi ci xol ak jëf gi nga jëf ci lamiñ am na jëf juy far ba tey ci cër yi mooy bari say topp yàlla ak say sarax ak mboolem xeeti jaamu yàlla yi ndax nettali nañu loo xam ne wane na ne nit ki waxtu woo xamee ne jéggalu na wala jëf na juróom-ñetti jëf dana far bàkkaar bu mag boo xam ne jiitu woon na wala juróom-ñetti jéggalu dana ko far wala boo am nañu yaakaar ci ne dana ko far nit nag ci jëf yooyu ñu waxoon ci cër yi ci ñàkk wattoom ko dana dem ba miin la tax mu woyofal ko woyofal boo xam ne dootu ko jox xaqam te dana ci jëf-jëf yoo xam ne du ko teg fenn te fekk na yu garaaw a garaaw la yoo xam ne mën na koo alal ëllëg gis ngeen ne ba ci ñuy jàng alquran dëkk buñ ko dëkkee dana tax warmaal dañ ko war a du ñu demee gis nga sax ne ku dem ba Makka xam nga boo dëkkul Makka nga nekk fa di julli di naafila ak sax yépp wër Kaaba ga ak ëpp tuyaaba waaye ña fa nekk julli yooyu ak koor yooyu ak naafila ak sarxe yi moo ëpp tuyaaba ci ñoom wër ga ndax lu tax tàmm dañ ko tàmm miin dañ ko miin ndax li ñu wax ne xorom dafa yàgg ndox moomu dëkkal dootu jeexital ci seen xol na mu war a jeexitale ni nga xam ne noonu la ko julli yooyu di jeexitale naka noonu jàng alxuraan bëgg nañ boo koy jàng ngay teewlu faw wax foo toll ne lii wax yàlla nga tegginu ni nga teggino woon boo nekkee ci kanamu yàlla gis nañu sax ñi nga xam ne dañuy jàng arab ak di ko jàngale ci ñi ci gën a bari ci ñi ci gën a ndawe e miin gu ñu ko miin alxuraan di yaakaar ne xam nañu aslëf ci li muy wax te fekk na sori nañu xam ko ndax xam alxuraan bari na yu mu laaj te xamuñu sax tax loola war na ci wala déet bala ngay xam alxuraan daañu ko wayatu ngeen tax ba gis koo xam ne jëmm joo xam ne dafa naan nangam daal yàlla waru koon wax ci alxuraan te nekk xam ne loolu foofu la beew mën a yem ak ñàkk xam te loolu kenn koo xam ne kii jànguloo te nga gëm ñeme woo ko kon li ma waxoon ne xorom dana yàq ndox mu dëkkal dana sabab ak alak nit war na koy dellu ci xelam di xam toujours fu mu yem ak lu nekk mu di ko teg bérébam ndax màgg gi nga xam ne moom la suñu borom màgg te dëkkaaleeg moom maanaam nekk fi wetam bokk na ci jàng alxuraan julli bokk na ca kon yu ñu war a wormaale ngoog yu ñu war a fonk ci xol ngoog wormaale ngoog yu ñu war a fonk ci xol ngoog kon ci ñaareelu ñi nga xam ne dañoo mel ne dañuy woyofal alxuraan ndax dana dégg jëmm ji wax ne alxuraan digal nit ñi lii tere leen li doon tax mu jóg amul leneen njëriñ mu ngi mel ne rek code de la route boo ko jàngoon nga dem takk ko wala nga baxal ko naan te lam la wax defloo ko du la tee def accident du la tee def ay infraction ci circulation bi mu daal di mel ne lépp luy barke wala lépp lu ñuy wormaal yàlla ak lépp luy xam màggu suñu borom bi ak lépp luy fooraayam bi dindi nga ko teg fee alquran mu daal di mel ne rek loi boo xam ne dafa mel ne yeneen loi yi
loolu lu rëy la te lu diis a diis la te mën na sabab lu nekk ci doomu aadama te loolu lépp ñàkk xam rek a koy indi alquran saafara la biir bitti sallallahu alayhi wa sallam daf daan toog ñi di ko indil xale yu ndaw yi mu di leen ñaanal ci bopp te alquran lay jàng di ko tafali ci seen bopp barke yonent bi ak barke alquran képp koo xam ne woyofal nga alquran ba jàpp ne jëriñ amul leneen njëriñ lu muy jëriñ day woyofal nga lu yàlla màggal te alquran wax yàlla suñu borom tabaraka wa taala alquran lenn ci meloom la ndax ku nekk xam na ne doomu aadama mënu la def lu mel ne alquran pour mbiri alquran sax ñu di si wax dafay buñ ci duggee mën na nekkaat beneen conférence boo xam ne mën nañ ci wax ñeenti fan ci kéemaane alquran rek ak ni mu yéeme ni mu demee ak li nga xam ne ndax wax yàlla tax na du ko waaye jële la naa ne alquran barkeem rëy na waaye ki koy jàng rek barkeem rëy na lool gëm jaam bu nekk te boo dee jullit te sa ngëm mat war nga fas ne alquran am na njëriñ boo jàqoon jàng ko am na njëriñ boo jaaxlee jàng ko am na njëriñ ku fi jógee itam jàngal ko am na njëriñ lool barkeelu lu fekkoon la ku nekk xam na ne ci sharia ak l'islam ñi nga xam ne ñoom lañ reconnaître seeni ngir ñi ci gën a siiw ñoom ñett lañ ci muy Aboubacar muy Seydina Imam Malik ak Shafi ak Abu Hanifa Ahmadu Hanbal ñoom ñëpp kenn ku ci nekk barkeelu def la ko Seydina Shafi'i bi mu géntee gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko na nga wax Ahmadu ibn Hanbal ñoom ñaar ñëpp ci borom ñeenti ngir ñi lañu bokk na nga wax Ahmadu Hanbal ne ko daañu ko natt bu rëy bu muñee danaa ko yëkkati drapeau boo xam ne dootu daanu ba saa taxaw Seydina Shafi'i yebal taalibeem ne ko maa ngi lay yónni ci Ahmadu ibn Hanbal boo demee nga wax ko li nga xam ne gént naa gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu wax ma ko ba taalibe bi demee wax Seydina Ahmadu ibn Hanbal ne ko limaamu Shafi'i de moo ma yónni ci yow nee na gént na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga yóbbante ko ci yow ne ko nee na daañu la natt bu rëy boo xam ne boo muñee yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam nee dana la yëkkatil drapeau boo xam ne du daanu ba saa di taxaw Seydina Ahmadu ibn Hanbal dafa bég ba summi simis bi nga xam ne moo teg woon ci yaramam jox ko waa ji nga xam ne moom la Shafi'i yónni woon ba waaje delloo ca Shafi'i yu ne ko Ahmadu day bég na ci loolu dëggal na la ba mbubbam mii moo ma ko jox Limaamu Shafi'i daal di ne ko wax dëgg yàlla te mbub mii mu la jox nga di ko barkeeloo day bëgguma koo nangu di la ko xañ ndax barke bu toll noonu te yow laa yónni woon la dox mbir mi waaye na nga dem tooyal ko ci ndox ba mu tooy nga indil ma ko ba mu ko tooyalee ci ndox ba mu tooy mu indi ko daf koo sol ba ndox ma newoon ca turki ba tax ci yaramam mu toog ko su mu jox ko kon ku nekk xam na ne barkeelu ku ko xeeb da nga xamul dara rek amul nag jëf ju baax lu mu tuuti ku ko xeeb nga xal ci dara ndax mën naa sabab sa texe dañuy wax ne jëf bu ca ju baax bu ca xeeb dara ndax xamuñu fu suñu borom nëbb ak texeem te mu ngi ci jëf yi jëf ju bon it ci la suñu borom nëbb texee bi xamuñu ci jan jëf la kon juree jëf nit itam ci suñu borom gërëm ci nit ñi la nekk xamuloo kan la ci kon bu ci xeeb kenn jëpp jëf joo jëf donte da ngaa toog ba ne astaghfirullah sax am na njëriñ lu jëlee naa tuyaaba jël la ciy bindal waaye jëf ji muy jëf ci sa xol te yëguloo ko ndax bépp boo tuddee tur yàlla mu ngi mel ne rek ku yor jaasi fiim garab bi ca cor waxtu woo xamee ne tudd gi bari na dana dagg garab bi naka noonu ay bi xol noonu la ci tudd yàlla di def di ko nàmm rek lu mu tuuti kon ëpp na xeet te nit ki war na fu mu toll di ko bari waaw ne woon naa xol day tawat ni yaram di tawate xol nag mu jëm moo di texee di doppeetoo la qadarallahu wala sama liñ ko dul jan lool tax na nit ñi xeeb ko woyofal ko waaye fu mu jëme nit mooy deew xol nag bu dee borom dootu dégg waar dootu mën a jëm mukk ci lu koy texeel ndax suñu borom a koy wàññi te iblis dafa ëpp doole te yaa ab nosam waxoon naa sànq ci ñi nga xam ne seenu nos seytaane ko yor te kon waxtandikoo mooy sax ci bàkkaar bañ a tuub te kon digal nañu nit ki muy fàttali ko ay alxuraan yi nga xam ne dana taral mbir mi di fàttali ëllëg di fàttali ko xabaar yi nga xam ne jóge na ci yonent bu la mu jógee ci gaañu baax ñi ngir ëllëg tey ragal loo nit war na fa sax fa fu mu toll amee karnem bu tuuti di ci bind yoo xam ne dana koy fàttali ëllëg ak di ko ragalloo ak di ko xiir ci topp bis bu xëyee njëkk koo xool ndax mu jëf joo xam ne ji ca la koy jëriñ la di ko faral a seet bu dee day def astaghfirullah wala sallallahu farlu ndax
ndax nit gannaaw day fexe ay fexe toujours ngir di wut lu koy jëriñ ci àdduna kon fexe yoo xam ne yi dana la jëriñ ci àllaaxira ak di la musal moo gën a rawati kon di def ay fexe àdduna ay fexe rek ci nekk fexe day gën a bari gannaaw àdduna nag day gën a màgg di gën a wan nit ñi ab taaram di gën a wan nit ñi ay kéemaanam di leen gën a fabbi di leen gën a yóbbu ba nga xam ne nit dana dem ba bu genn wàllam deewooñ ku tax genn wàll ga ca des jajju mukk nga xam ne nit xër na xër boo xam ne ni ma ko waxee woon ci beneen conférence sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama bu amoon ñaari xuri wurus itam yu fees dell itam dana wut bu ko ñetteel ndax doomu aadama dara jompul biiram bi lu dul foofu mu dee rek ñu suul ko foofu la mébétam di taxawee loolu yëpp bu amee nit ki kon war na itam ci wàllu àllaaxiraam mu indi geneenu ñaw ak geneenu farlu ak yeneen fexe yu muy fexe ngir mucc ci bon boni adduna yi ak teq yi ngir itam fexe ak texe boo xam ne ëllëg la koy dikkal su fekkoon ne kenn ku nekk sax farlu nga ci lu lay musal ëllëg farlu nga ci jub kon société bi moom kenn dootu sonn ci yar tribunal dootu am police dana noppalu gendarmerie noppalu te it nit ñi daañu am kon texe ak àddina ak àllaaxira te kenn ku nekk dana la wóor nag kenn dootu la nax kenn du doo tëdd mukk amee alal ragal ku ñëw fekk la fa rey la ngir sa alal jooju jël ko kon loolu moo tax wattandiku ci cër yooyu ñu nu dénk Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu nee na wa kullu udwin qad asayta abada biha tadkhulu babaha xada ci juróom ñaari cër yooyu ñu xam ne suñu borom dafa na koo dénk te nañu ko seet ci ëllëg benn cër bu ci nekk dafa jàkkaarloo benn bunt ci safara ndax safara juróom ñaari bunt la nee ñu àjjana mooy juróom ñetti bunt bépp cër boo ci moyee ba mu waral sa texee di ca bunt ba mu jàkkaarloo ëllëg ngay tàbbee safara la qadarallahu wala sama ni nga xam ne noonu lañu wax ne doomu aadama li sabab ak texee deem benn muy topp bànneex wala muy topp xol maanaam topp mer bu fekkee ne melaw mer moo ko muur xolam ba waral ak texee dem bu keroogee buy dekki di dem safara melaw xaj bu met boobu di gëddee lay am bu fekkee ne topp bànneex ko waral melaw mbaam ko maanaam xinziir moom lay dekkee moom lay duggee safara ndax jëmmi ji niroog jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tedd na ba kenn du ko duggee safara kon nag ci xeex ak bakkan da nga jàll ay diggante yu bari ndax bakkan ni ngay tàmbalee di def lu wuuteeg moom ngir bëgg a mucc waxtu boo ko jëlee ci wàccuwaay bi yóbbu ko ci beneen wàccuwaay am na ahlu tasawuf nuñ ko tuddee muy ba tey juróom-ñaari yaatu wàccuwaay ndax an nafsu al amaaratu bisu yi mooy bakkan bu njëkk ki nga xam ne jéemagu la sàkku dara dafa toog rek du kii naa ñaari an nafsu lawaamatu moom lay am an nafsu amaaratu bisu yi mooy bakkan bi nga xam ne daf lay digal rek lu bon lépp lu la neex nga xam ne daf lay alag rek ci la la jëmale moom lañ tudde nafsul amaaratu boo xeexee ba jëlee ko ci melo woowu mun tudd an nafsu lawaamatu nga xeex ba jëlee ko fa mu daal di tudd an nafsul mulhamatu bu ci jógee tudd nafsul mutmainnatu bu ci jógee tudd an nafsul raadiyatu bu ci jógee tudd an nafsul mardiyatu bu ci jógee tudd an nafsul kaamilatu nga xam ne tolluwaay yi yëpp bu ci nekk tur wa mu am na melo woo xam ne moom lay meloo ci bu ko borom basira xoolee nga xam ne bu njëkk bi di nafsul amaaratu day am melowu bula ba ca topp day am melowu jaune bi ca topp day am melowu xonq bi ci topp nga xam ne dafay am melowu weex bi ci topp nga xam ne day wert bi ci topp day ñuul bi ci topp du am benn melo mooy an nafsul kaamilatu kon loolu lépp di loo xam ne nit ki dafa war a gar ba kanam ci ngir war a mucc di jaar ci jaar waay yooyu suñu borom nee na ci alquran man kaana yuridu harsa al-aaxira nazid lahu fi harsihi wa man kaana yuridu harsa dunya nu'tihi minhaa wa maa lahu fil aaxirati min nasiib képp koo xam ne da ngay bay sa tool ngir àllaaxira daan ko dollil mbayam moomu fii ci àdduna te ëllëg daañu ko defal lëm bëgg képp koo xam ne kat nag àdduna dong la tax di bay maanaam lépp loo sonn ci àdduna sa yitte ci àdduna dong la jëm daan ko ci jox ci àdduna lañ ko bindaloon rek waaye àllaaxira amu ci benn cër mu ne waa man xaaf maqaam rabbihi wa nahaa nafsa anil hawaa fa innal jannata hiya al ma'waa képp koo xam ne ragal nga sa taxawaayu borom ëllëg nga tere sa bopp sa bakkan bii nga tere ko bànneex bu ëllëgee sa kër gëñ la dëkkal mooy àjjana waaye koo xam ne kii daw nga fab sa àdduna teg ko ci sa kaw àllaaxira nga xam ne sa njëriñal àdduna nga jiital jaxim rek ngay dëkk ëllëg innamal a'maalu binniyaat jëf yi mu ngi baaxe di rawante ci yéene yi rek jaam bu nekk la nga yéene la suñu borom di defal sellal nag mooy ngeen ci yéen nga ci yéene lépp looy jëf na nga ci sellal ngir yàlla rek wax defu bul fexeel kenn ndax fexeel nit
bokk na ci ñàkk sellal te dund fexe moo xam ne ni du la gën ci moom waaye da nga koy fexeel ngir sa njëriñal bopp wala ngir lor ko bul fexe mukk itam ngir sa njëriñal bopp loo xam ne lii yeeyoo woo nga xam ne bu dul woon fexe mi rek doo ko am ba tey lu la léwul la lekk nga riba ndax nit waxtu wu ragalee yàlla rek dara bari lu mu mën a am te du ko am ndax ni nga xam ne noonu la sallallahu alayhi wasallam ne adduna kat mooy kasu jullit kasu aji gëm kasu weesuwul li nga bëgg a def lépp doo ko mën a def Sidna Omar nee na ku gëm doo def li nga bëgg a def lépp nee na bu dul woon àllaaxira kon mbir yi dana demee neneen maanaam tëkku na wane na ne bari na li ñu koy def mu bàyyi ko ca ak lu mu mën a am te du ko am ak lu mu mën a jàmbat te du ko jàmbat te lépp ragal yàlla ak seet ëllëg moo tax du ko am du ko faj waaye képp koo xam ne faale woo fu la wërsëg di jóge loo am jël bu ëllëgee yàlla fam lay tàbbal du faale wu ko fa gën a mettee rek booy fexe daal te nga xam ne da ngaa mën a fexe fexeelal sa bakkan bii ba not ko mooy li am njëriñ fexeel ba li wax taqwallahi muy ragal yàlla nga am ko te war na ci bépp gëm aji gëm muy nangu dogalu yàlla di ca bépp waaye nag am na sew sew bu am foofu bu ñuy wax mooy yajibu rida bil qada'i la bil maqdi na nga bég ci dogal bi waaye bi caagin lu mu dogal rek nga bég ca loola sew sew la boo xam ne maanaam su yàlla dogalee nit ki mu moy wala mu naroon jëf ju baax mënu ko mu xam ne dogal baax na kontaan ci ne yàlla la mu dogal moo ko soob waaye jëf bon jooju mu jëf moom bu mu ko neex mooy yajibu ar-rida bil qada'i la bil maqdi la ñu dogal nag bu dee lu gënul ci yow moom bu ca bég ni nga bég nag ca dogal ba ci boppam diggante bu xaw a sew a nekk foofu looy bañ na nga ko bañ ngir yàlla looy bëgg ko ngir yàlla booy xaritoo nit xaritool ak moom ngir yàlla waaye bu muy ngir njëriñal adduna rek bu mu tax ndax kon day wane ne am na leneen loo fab teg ci kaw yàlla am na leneen lu la gënal yàlla alaxira nag ka fa gën a texe ci mbir mooy ka fa gën xam ne mbëggam gi mu bëgg yàlla moo gën a foor ñu ci def ndax bëggu yàlla boo xam ne bi yaram tàggoo naak roo mënu la bànneex lu dul ci bëgg gi mu bëgg yàlla rek xol nag ñaari mbëgg mënu caa daje bëgg yàlla ak bëgg adduna ni nga xamee ne safara ak ndox mënuñoo nekk ci lenn ndab ni nga xamee ne butéel bi bu ci dara newul air bee koy fees maanaam ngelaw waxtu woo ci sotti ndox mi fu ndox ma yem rek fa ca des la air bi tàmbalee ba mu fees naka noonu kon fu bëgg adduna ci yem rek yow fu bëgg yàlla yem ci yow rek la ca des ba xol bi fees bëgg addunaa ko mottali boo demee nag ba nga xam ne yàlla feesal na sa xol bépp ba ci ba bàyyiwu ci benn place pour lenn mooy texe bi gën a mat waxtu wooy dee yaa ngi jàkkaarloo yàlla jàkkaarloo ngërëmal yàlla neewoon naa ci beneen conférence ne nit ki waxtu yi nga xam ne dinañu bunti tuub ruuxam tàmbali na jóge ci cati baaraam yi tànkam ba mu commencé sedd ba tamit loqi ko jëm kaw ruuxam daal tàmbalee gis dara dut ko ump léppay leer ci moom li muy njëkk a gis mooy ay jëfam jëf yu baax yi ak yu bon yi te jëf ju ci nekk day daal di làmbaaw xaqiqaam jëf yu rafet yi day amee melowu rafet ba jéggi dayo ba nga xam ne dootu xam dara dootu bëgg dara du rafetaay yi loolu jëf yooyu jëf yu ñaaw yi day meloo woo xam ne ci raglu ak ci ñaaw ak ci ñuul ak ci xasaw melo woo xam ne gisati ko rek dugg safara sax ba noppi ko gisatee koy gënal dana ko ne ngay jóg li nga xam ne noonu laa ko misaale woon kon nit ki na mu gën a bëggee yàlla gën a bànneexu mën a bànneexoo ci leer yàlla la texeem di gën a mat loolu mooy ashawqu ilallahi nga xam ne maanaam li ñuy wax namm dafa mel ne ku namm yàlla bëgg googu yàlla bëgg yàlla ba nga xam ne tax na seetatoo sax digal ak tere yaa ngi seet rek bu terewul woon dara digliwul woon dara it li nga xam ne rek mooy gën a jëme nit ci yàlla wala loo xam ne lii mooy buñ doon digle loola rek moo lay neex ni nga xam ne noonu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam misaale sayyidina Suhaybun ar-Rumi ne ni'mal abdu Suhaybun law lam yaxasillaha lam yaxsihi mu ne Suhayb mooy jëmm ju baax bu ragalu doon yàlla it du ko mooy
ndax bëgg gi mu bëgg yàlla ba yàlla fees dell ak xolam ba gisatu dara tax na bu yàlla terewul woon dara it du ko moy bu yàlla digle woon dara it lu neex yàlla rek ci lay nekk. bu fekkee nag nit ki dafa dem cheikhul murabbi boobu nu waxoon cheikhul murabbi kenn ku ci nekk ak sa melo buñ seetee xoqal bu gaaw ñu sëñ bi waxee ne minhum murabbin bi azkarin wa ayatin minhum muraqin bi xaalin waxdaha abad minhum murabbin muraqin bil isharati kenn ku ci nekk ak na ngay faje sa malaat buñ la indil waaye bépp waxtu boo xam ne nit ki turu yàlla la ñu fare ay ayibam ba moo koy war a àggale ci yàlla bu fekkee ne sëriñ bi aarif la tur wu nekk am na tur bu ci ànd boo xam ne bu seytaane bëggee ñëw yàqal la mooy dàq seytaane bu fekkee ne nag ki la ko jox matul loola wala yow yaa ko xobal sa bopp du ànd ak tur booba sa booba yaa ngi ci xadar li nga xam ne noonu Limaam Al-Xasaali waxee ne turu yàlla nga dogu rek jëm ci jàpp benn tur di ko tudd muy xëcc sa xol nga bëgg a am secret yàlla yi bëgg àgg ci sa boroom mu ne xatar la itam ndax benn nga alku ànd ak way alku ñi wala nga mucc bokk ci buuri diine yi looy tax a mën a mucc bokk ci biir buuri diine yi nag mooy nga am koo xam ne kii moo lay xàllal yoon wi téye ci sa loxo doomaa damay dañoo rawante gi ñu rawante fii ci àdduna nañu rawante ci àllaaxira ko raw ku nekk xam na ne da nga gis nit koo xam ne lu mu reere daf koy të du am fukki dërëm nga gis nit koo xam ne ay milliards lay am ay bateau am ay avion am ay auto cinéma noonu ñu rawantee nañu rawantee ca àllaaxira moo raw noonu nga xam ne itam noonu la am jaam boo xam ne mën na fekk jaam bu ñàkk ba amul dara mu may ko ci alal lu tax ñu di ko limaale ci ñuy woomal àllaaxira la rawe ndax alquran nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan àllaaxira la daraja yi gën a ëppaatee te ci la gën a lante ga gën a ëppaatee loolu ku seet sa xel sax war koo xam ndax daañu wax ne mbindeef yépp ñu ngi leen bind ngir jenn jëmm xanaa kon ku ne foofu la rawante mën a yem foofu la gënante mën a yem nee ñu mbindeef yépp li suñu borom bind lépp mi ngi ko bind ngir yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ku ne xam ne ne gënante am na ki nga xam ne bu dul woon a moom ñu bind la duñ la bind foofu la rawante mën a yem naka noonu suñu borom jaam yi mu sàkk daganalal ñennat ñu mën a rey ñennat ngir jëriñoo ñi mooy bàyyime yi noonu ñoom a yem képp fa yàlla gën ginu leen gën ndax niroo ginu niroo yonente bi sallallahu alayhi wasallam nu di aw xeetam li ñu nekk di nit te yonente bi sallallahu alayhi wasallam di nit tax doomu aadama suñu borom daganalal ko mu rey koo xam ne borom bakkan la ne moom di ko ngir rek jëriñal boppam di ko jëriñoo foofu itam la gën a lante mën a raw mënu koo weesu gis ngeen yonent yàlla Nuh alayhi salaatu wasalaam mas naa tax suñu borom far lim bindoon lépp gis ngeen yonent yàlla Musa bu muy duggaat Palestine nga xam ne ñetti téeméeri wàll yoo ngi fi suñu borom faat leen ñoom ñëpp ikraman li Musa ngir teral Musa alayhi salaatu wasalaam naka noonu nga gis mbindeef yi kilifa yi yàlla bind fab ay jaam tofal ci seen kaw dal di conditionné seen ak texe ci gërëmal nga gis ne suñu borom tànn na Adama ak Nuh ali Ibrahima ak ali Imrana ci mbindeef yépp nga xam ne kon suñu borom dana gënale mu ne Mariama suñu borom ne tànn naa ko ala nisaa'il aalamiina ci mboolem julliti doomu aadama yépp ban wax xaw naa daal dana kii buñ toppee conférence bi dana yéex rawatina bu fekkee ne am na ay laaj ñu gën koo gàttal kon waaye bokk na ci rafetu teggin dëkkaale bu rafet képp koo dëkkal na nga xam ne am nga àqi dëkkaale nga rafetal ko képp koo bokkal noonu koo dendal noonu da ngay jëf-jëf ju rafet bokk na ci lii wane ne doomu aadama bi suñu borom yërëm na ko li ñu tudde liinul jaani bi laynul jaani bi mooy nit ku lewet ku woyof lu mbiram nga xam ne ku nekk ñeme na ko boo amee soxla ci moom mën a ñëw wax ko loo ko sant mën ko koo def mu woyofal boppam moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne al muminu al xafiful xaaji bokk na ci bëzul maaruf yi fépp ko fekk foo mën a dimbalee nit wala ku aajo xeetali fa nga mën ko nga def ko di joxe ñam bari na trop tuyaaba bari maslaha ak aajo foo dajeeg nit ñi santaane nañ ko ku feebar nga di ko seeti bari na tuyaaba bu fekkee ne rawatina jullit la moo xam jullit la bu baax wala faajir la maanaam faasiq la waaye jullit la rek naka noonu gunge janaasa boo xam ne jullit la képp koo dendal nga rafetal seenum nekkuwaay bu dee jullit wala bu dee yéefar yépp képp koo xam ne mag na la nga wormaal ko
rawatina bu dee jullit da ngay jéggale loo mën ku la tooñ am na lool solo fa kanamu yàlla ñaar ñoo fekk ñu dëngoo wala ñu jubóo di ko loo mën ci rafetal seen diggante jubali leen nga di ko def tabe itam bokk na ci melo yi nga xam ne suñu boroom tax def wax na ñu lim fukki nit ñoo xam ne ñii yàlla du leen lakk mukk ak lu ñu mën a def ku tabe bokk na ca naka noonu ku bari lool njëriñ ci doomu aadama yi bokk na ca kon yooyu yëpp rafetal na ak njullit te waraloon nañ ko naka noonu samaaxa mooy yombal sa mbir ci jullit ñi tàmbali yiw wan na mer bu ñu la tooñee nga muñ ngir yàlla di jéggal nit ñi dana tax suñu borom jéggal la yërëm leen itam doonte sax ka nga xam ne kii safara yeyoon na ko yërmande dana tax ñu yërëm ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fi kulli ji kabidin ratbin yarhamatun lépp lu am res bu tooy rek yërmande nga ca ku nekk gis ne jigéen ji sàggan jooju nga xam ne dafa romboon xaj bu tiim benn seyaan teen yi gàtt yooyu mar di yalkat tiim ko mënu ca naan mu dal di xotti musóor ga takk ca dàll wa dal di cay yoor génne ca ndox jox ko mu naan ba mu dee borom basira gis ko ci melo wu rafet ci àjjana mu laaj ko lan nga def ba texe mu ne ko xaj boobu ma yërëmoon daañu wax ni kenn ci ulama yi nga xam ne benn bis ba mu deewee borom baatin daf ko gis ne ko na nga def mu ne ko suñu borom jéggal na ma mu ne ko waaye ba ma daatan jéggal de nee na ma loo defee ne moo tax ma jéggal la lu ne wax naa ko ci jëf yoo xam ne jëfoon naa ko mu ne ma loolu taxul ba nga xamee ne jeexlu naa mu ne ma li tax ma jéggal la daal moo di benn bis yaa ngi doon bind muy bis bu tàng nga sëpp sa xalima gi weñ wu mar ba nga xam ne bu naanul woon dee mu tag ca xalima gi di naan daaji nga bañ a bind ndax bañ mu naaw nga bàyyi ko ba mu naan ba mandil boppam ba naaw nga soo commencé bind yërëm googu nga ko yërëmanoon laa la yërëme tey naka noonu bokk na ci yi waral kon texe yërmande joojule ak lépp lu watandiku po mu bari ak déglu way yu bari ba jox ko saxol lépp ak wut xam lu lay jëriñ yooyu yëpp bokk na ci màndargam texe watandiku jëw ak fen ak nay watandiku néew njëriñ watandiku becc ndil nit watandiku fexeel nit watandiku wor watandiku rambaaj watandiku fenqale ñaari nit ba kenn ku ci nekk amel sa moroom leneen donte da nga koo déggal li ñu ko wax nga xam ne boo ko waxee mu denc kii wala mu mere ko it waruloo ko di wax naka noonu dagg ak bokk ñaaw jikko luy waral texee di la ni nga xam ne noonu la ko rëy di te warale naka noonu damu naka noonu puukare ak di dox doxiinu wane ne daal yow kenn nga naka noonu di yëkkati sa bopp teg ko ci kaw nit ñi naka noonu mbañeel boo dencal nit ab jullit ci sa biir xol ak kañaan itam noonu lay sori nit yàlla di ko jegeel safara naka noonu bew ak wutu noone njistal ak ñaaw njort itam ci nit ñi noonu la bone ñaaw njort rawatina jëw moom ci xol sax dafa xaraam ndax mbootum xol kenn xam nga ko dul yàlla nit mën na jëf-jëf joo xam ne mën nga koo taawile fukki taawil te lu ci nekk nangu na ko dañu wax nag ne bépp boo xamee ne bii gis nga nit jëf joo xam ne mën nga koo taawil fukki taawil ñu ñaaw mënula koo taawil bu rafet lu dul benn rek war na nga taawil ko taawil bu rafet wacc yu ñaawee kon wattuloo nañu nit moroomam wattu sa moroom wattu sa boroom war na ndax nit ki la muy jëf ba mu koy jëf wala na muy ba mu koy mel xamuloo la ci biir xolam ndax àllaamul xuyuub bi dong moo xam la ci biir xol yi kon waruloo ci keneen nga fas ci moom lu ñaaw lu dul boo demee ba mu leer la leer boo xam ne mënatu koo taawil boobaa nag sariya sant na la ci moom ay jëf yoo xam ne da nga koy jëf sa digganteeg moom ngir laabire ko na nga dogoog moom ngir mere ko wan ko ne mu xam ne lu bon li muy def moo tax nga waccan wat ak di ko xas ak di wax ñeneen ñoo xam ne dañoo war a ànd ak moom te nga bañ ñu ànd ak moom mu wàll leen ci yooyu nga di leen wattandiko loo loolu lépp bokkul ci jëw loolu moom yoon maye na ko ndax bépp boo xamee ne gis nga nit jëf dara rek nga féetale ko fu ñaaw wala amuloo ci dara loo ko mën a birale ba mu xam ba mën a waat ne lii nii la sa xol féetale ko fu ñaaw seytaane rek moo fab loolu sànni ko ci sa xol te seytaane ku ñu war a fen loola ndax faasiq la alquran nee na yaa ayyuhal lazina aamanu in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahaalatin fatusbihu ala ma fa'altum naadimiina bu leen faasiq indalee benn xabaar na ngeen teeylu seetaat seen xel bu leen dal ci kaw kenn ngirug réer ngir topp loolu leen faasiq bi wax
ndax kon boo demee waxtu woo demee ba gis jëf ja nam demee ak na wax na mbir ma demee da ngeen rëcc gu rëy te fekk jëf ja wéy naka noonu jëf yi tax suñu borom yërëm jaam ci ni ma yi ma waxoon yépp boole na ci bari julli ci yonent allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim rawatina bisu ajjuma ndax sallallahu alayhi wa sallam fépp foo xamee ne nit julli na ci moom am na malaayika mu toog ci boppam daf koy yëgal ne ko diw julli na ci yow bu ko defee ma daldi julli ci moom bu yonent bi jullee ci moom suñu borom dana ànd ak malaayikaam julli ci moom benn yoon boo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu borom dana julli ci yow fukki yoon boo jullee ci moom fukki yoon mu julli ci yow téeméer boo jullee ci moom téeméer mu julli ci yow junni te kon sa yaram dana araam safara te nee ñu képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñett fukki yoon suñu borom dana la jéggal bakkaaru juróom-ñett fukki at bañ ne sallallahu alayhi wa sallam nan la ñuy jullee ci yow mu ne da nga naan allahumma salli ala muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyyi lummi yi mu ne am na ñeneen ñaari baat ñoo xam ne ñu woyof la ci lamiñ te diis nañu lool ci bu keroog bisee bu ñuy peese jëf yi te ñaari baat la ñoo xam ne yàlla sopp na leen lool mooy subhanallahi wa bi amdihi subhanallahi al-azim jéggulu kon ak wax baat yooyu day far ay bàkkaar te sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne wéet nga fàttaliku yàlla ba jooy say bët ñu ne rangooñ ngir fàttaliku yàlla rek sa yaram dana araam safara jàng suratul mulki guddi gu nekk day tàqaleeg nit mbugalum bàmmeel dana tax kenn du ko bàmmeel ci bàmmeel kenn du ko ci mbugal suratul duxaani képp ku koy jàng guddi gu nekk bis bu xëyee day mel na ko ndeyam julli woon ci ñàkk bàkkaar kon jàmbaar ci jëf am na solo suñu borom digle na itam kersa rus yàlla ci sa ay jëf rus ko foo toll ak lépp looy jëf dana waral texee di bu dëppeetu boo xam ne dara du ko mën a dox ci diggante bi feebar nii sax dana dal nit bu dee jullit mu xam ne yàlla ko teg muy kafaara ci moom far bàkkaar bu mu amoon Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne géeg sax dana jam nit xolam metti ci mu xam ne yàlla ko teg mu far bàkkaaram bépp te suñu borom déel na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërmande ñeel xeetam wi loo xam ne jàpp nañ ne sax ne xeet wi du ko mat bu keroogee ci ñi ñuy yërëm wax na it ne benn jaam rek ci jaami suñu borom ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam dana rammu keroog bis penc ba loo xam ne dana toll ne maanaam ko doon wax wala fa tukulóor te suñu borom lépp lu mu déel doomu aadama dana ko matal te yërmandeem lu yaatu la làmb na nit ñëpp adduna ak alaxira yowmal xiyaam sax bis penc bi bi ñu ko dee waxtaane li muy tiis am na jaam yoo xam ne suñu borom dana ko woyofalal ci ñoom ba nga xam ne julli ñeent rakka wala ñaari rakka koy gën a woyof ci ñoom moo koy gën a diis ci moom te képp koo xam ne kii suñu borom tegoon na la balaa fii nga muñ ko yowmal xiyaam bu ñu lay fay kañu jàmmaloon ci adduna dana la ñee ba su sañoon yaramam bii ci adduna ñu sisoo woon ko lépp ba mu def ay sagar ndax ñee la ndax ñooñu kenn du peese seen i jëf suñu borom daf leen di sottil rek seen i yiw ba kenn du xam ni mu toll ahlu balaa laysa lahum mizan wala yunsharu lahum diwaan kon sallallahu alayhi wa sallam sax nee na texe ñeel na képp koo xam ne xamal nañ ko lislaam mu dugg ca te wërsëgam di loo xam ne dafa yem ci moom rek ci dundal ko amul jóor bu muy denc fii di ca def xelam sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne yàlla wërsëgal ne lu néew nga doyloo ko loo jëf lu mu tuut suñu borom dana ko doyloo ci sa jëf ci rafet suñu borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yawmal xiyaamati suñu borom dana saxal ay jaam yoo xam ne ci sama xeet wi la bu ñu dekkee ay laaf ñu dal di naaw teggee foofu rek dem àjjana bu ñu demee àjjana xam ne dañoo jóge ci seeni bàmmee rek dem àjjana du ñu jaari fenn nam leen soobe ak fu mu leen soob rek malaayika yi dañ leen waaw yéen ndax dem ngeen ci xisaab ba ñu ne laaw luy xisaab nun da gisuñu xisaab nun da gisuñu benn xisaab ñu malaayika yi naan leen waaw jéggi ngeen siraat lu ne luy siraat nun de xamuñu luy siraat nun de jéggiwuñu siraat gisuñu luy nuru siraat de ndax gis ngeen jaanama ñu ne ah nun daal gisuñu jaanama malaayika yi ñee leen ba naan leen waaw yéen fu ngeen bokk ñu ne ah nun de ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam lan bokk nun daal yéen daal ngir yàlla ak yonent bi rek sarax leen nu ngeen xamal nu lan ngeen doon jëfe lan la seeni jëf doonoon ci àdduna ñu ne nun de xanaa ñaar yii rek nun daal am na ñaari jëf ñoo xam ne ci lañu jote bi maqaama ak bi daraja ak bi may ci yërmande yàlla ak ngëneelam ñu ne leen waaw ñaari xas la yooyu ñan la mu ne nun daal waxtu dañ daan bu nu wéete it daanu kersa woo yàlla daanu rus suñu borom ba duñ ko moy
te it bu nu joxee lu ne nu doyloo ko ca la mu sedd malaayka yi ne leen yow waaye nag yéen daal yéen la yàlla defal dëgg